ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu Bougane di ko ñaanal njabootam maa ngi nuyu ci personnel bi nga xam ñoo bot ci ginnaaw lu ñu Sénégal yëpp maa ngi nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye ci Pikine di nuyu Soxna Rama Sylla ak Soxna Gagne ci Gueye maa ngi nuyu le colonel Moussa Fall des eaux et forêts ak le commissaire Demba Sarr ñu ngi nuyu Cheikh Thiaw ak Soxna Aminata Gueye di nuyu Asphal transporteur ci Yëmbal ak njabootam maa ngi nuyu Mamadou Ndiaye ci Amon 5 di nuyu le directeur du centre horticulture bu Cambérène ak le professeur Abdoulaye Sow ñu ngi nuyu aussi ñi fi liggéey ñëpp di leen ziar yal na yàlla yokk xéwal ci école bi maa ngi dellu di ziar ñëpp nag ak fu nit mën a nekk ci Sénégal ñu ngi lay ziar di la dal tey dañu ñëw ci les varices nag bu ngeen ko gisee maanaam siddiit yi ne ci li ñuy wax jambe muy tànk yi te nga xam ni ñoo war a jël deret bi di ko delloo ci xol bi ñooy commencé tayel ubbeeku nag maanaam yaawiku su ko defee deret bi dafay stagné lañ doon wax valvule dootu defat seen liggéey ndax valvule yi ñoo daan tax ba deret ji du taxaw fenn maanaam du am double circulation maanaam sens inverse du dawee sens inverse bu wàccee rek day ko nemee du yéegaat valvule yooyu dañuy commencé am jafe-jafe loolu mooy indi li ñuy wax varice mu nekk nag lu doy waar loo xamante li koy favoriser mooy liggéeyu taxaw yi ñuy def léeg-léeg ak liggéeyu toog booy toogaay bu yàgg moo tax tubaab yi ñoom seen liggéey du nangoo toog yenn toog yi bu ñu toogee quelque temps dañuy jóg doxantu ñëwaat wala taxaw boo xam ne da ngay taxaw toute la journée benn baaxu si foog ngay alterner repos bi ak liggéey bi noflaay bi loolu dafa am solo jigéen ñi aussi di war na lor nga xam ne bu ñu toolee ba ëmb bi diis na leen di dal surtout bu ñu dee toogaay bu yàgg kon ñooñu la ëpp lu mu yàpp jigéen ñi nag aussi lay gën a yàpp ko góor ñi loolu moom ñu bàyyi si xel bu baax a baax mag ñi aussi la gën a yàpp ko xale yi loolu jar na bàyyi xel moom nag ay conseils yoo xam ne dañu leen koy jox ñi ko am pour dund ba ñuy dund ak moom mën a oyof bokk na si d'abord di def promenade di doxantu mais booy doxantu da ngay def ay jéego yu dëgër loolu lu am solo la dox bi baax na mais ngay jéego wàññi aussi taxawaay bu yàgg bi ak toogaay bu yàgg bi ñu wàññi ko bu baax a baax wàññi aussi yenn liggéeyu poids bi ak exposition bu yàgg ci soleil maanaam ne ci jant bi tàngoor wu metti baaxu ci parce que ban lañu muy dal liggéey ñuy liggéey fu tàng ndax tàngoor mooy indi benn di gaaw a di gaaw a taaweeku di gaaw a dilaté wu kon loolu lu mat a xam la sport yi leen di digal nag bokk na ci jogging maanaam boo xëyee nga dox ndox bu xaw a sotti def ko ay jéego loolu baax na ci bu njëkk bi vélo aussi baax na di dawal vélo moom vraiment boo amee vélo yooyu pédale rek def ko sa kër di pédale loolu baax na ci tawat bi beneen bi aussi mooy di féey mais ci ndox bu xaw a sedd mooy gën ndax ndox bu tàng bi dafay yokk dilatation mais booy féey da nga féey ci ndox bu sedd mooy gën ñu bàyyi ci xel bu baax a baax beneen bi aussi mooy am na benn mouvement bu ñu leen defloo moom da ngay taxaw jug ba ngay jug ba maanaam càpp say weewu tànk maanaam da ngay càpp baaraamu tànk yi wàcc ba oom yi lemu nga jugaat boo ko dee def au moins ñetti yoon wala ñeenti yoon ci bis bi bu su nekk def ci 10 kooku aussi gymnastique bu baax la boo xamante ni mën na leen a dimbali bu baax kon ñu moytu aussi naaj bi aussi ak tàngoor milieu bu tàng trop nañ ko éviter voilà donc su ngeen nekkee nitu yaram aussi ngeen fexe wàññi seen poids ndax prise de poids bi daf koy yokk loolu jar na bàyyi xel ñu moytu la pilule jigéen ñi jël pilule aussi yam na leen ndax pilule dafay yokk poids loolu ñu bàyyi ci xel bu baax wàññi cigarette wala ñu bàyyi ko sax bàyyi sàngara yooyu moom vraiment lu ñu war a bàyyi xel la tegtal yi ñu leen di joxe nag dafa am benn mélange boo ko dee jël na la dimbali ba deret di du sànni muy mélange yu jinjeer limon ak laaj boo amee ñetti doomu jinjeer
ñetti doomu laaj ñetti doomu limon nga daggate ko sew def ko jus si litre ndox di ko jël paax lu tolloo kaasu ataaya boo ndekkee boo añ dana la dimbali ba tey jii mën di circuler normalement. ñu moytu nag ndax lu jar a éviter la lu jar a góorgóorlu la ndax bu yàggee mën na indi une embolie pulmonaire parce que deret ji dafay dem ba mën na def ay donj yooyu bu yéegee mën naa dem ba si xëtër yi te mën na fa dajaloo indi li ñuy wax embolie pulmonaire kon ñu moytu ko bu baax a baax. question yi ñaar la mais bala ñu see ñëw ñu wax si benn mbir muy mbirum géej gi xale yi dem si géej gi bokk nañ si ñi ko njëkk a dénoncé loolu wax ni baaxul man parce que dama gëm ni nit ki fii ñu dëkk fa nga dëkk fa nga mën a réussir wax naa ne ba tàyyin leen bari ñuñ tukki ñëwaat bu ñu ñëwee ñi fi nekk leen di wecc bu ñu soxlaa wecc tey ñi fi ëpp alal Sénégal ñi si tukki bariwul ñi si mën a génn réew bariwul kon ñu xam ni nit ki mën naa réussir te du bouger mais nguur gi aussi nañu faciliter xale yi mbir mi ndax tey presque bunt yépp a tëju foo toog bëgg a liggéey ñun la du fi déplacé wul oto yi mënatuñoo daw xoolal ñi nga xam dañu leen tuddee clando damay joxe exemple ci clando yi rek mais clando bu légalul dañ ko interdire ñoom ñu noppal wuti leen mais mënoo leen a bàyyi ñuy daw te fu ñuy yëngatuñu traqué leen kenn mënatu yóbbu dërëm sa kër loolu dañ si war a wax nañ leen wutal këyit boo xam ne leen permettre ñu daw mais ñu limité leen xëy na zone bi ngeen daw la bàyyi taxi yi fii daw fee kaar yi fële mais bàyyi leen ñuy daw te fu ñu wëlbatiku ñu traqué leen loolu aussi problème la usine bi doon defar mbuus tëj nañ ko wala dent nañ leen mbuus yi te gis nañ ni mënoon nañ ko transformé kat ñuy defar ay emballage en papier ay lu ñaata nit ay dem en chômage foofu géej gi fi mu nekk nii gis ngeen ni pratiquement géej amatu si wala ñi si am xëy na bateau yu jóge feneen ñoo koy napp ba nag boole si di tuur si ndox mi loo xamante ni tey bi ku fa dem lakk gis ngeen yooyu génnoon si yaramu nit ñi du feebar du dara amul benn feebar wu siti buy laal der bu mu mbokkal amul kon ay produits ñuy def si ndox mi te ça a été confirmé parce que am na ñu ma waxtaan ñoo xam ne ay napp yàgg nañ nee na ma lii commencé wul tey xëy na dafa fës ba ñu feeñal ko mais yàgg naa am yooyu ñuy toll si géej gi moo koy def kon nañu dimbali nit ñi oyofal def benn politique emploi bu dëgër nit ñi mën see laxasu liggéey mais bu fekkee yow amatoo fenn foo mën a toog liggéey amul tuñ espace yëpp def nañ ko ay kër mais xale yi li fiy des mooy dem si géej bien que rafetlu ñu ko kon nañu xoolaat politique d'emploi bi loolu mooy problème Sénégal fi mu nekk nii des emplois fiables loolu parenthèse bi ñu indi la ñëw si question yi nit ñi tey ku njëkk kii nee na ndoxum cité lay laaj lu koy faj nañ ci tetal jaar benn bi reenu rand boo si amee juróomi reen da nga koy baxal si litre ndox su baxee juróomi min nga denc ko di ko naan par genn wàll kaas comme kaasu ndekki bu dee mag bu dee xale kaasu atay boo ndekkee boo añee ko ñaareel bi mooy xobu mbër boofu boo tibee sa loxo ba mu fees nga baxal ko si litre ndox 5 minutes nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas mag xale kaasu atay ndekki añ reer ñetteel bi mooy xasum xay bu dee amuloo ulcère ndax dafa xaw a weex da nga siy cof tuuti rek ñetti xas sax baax na xooj ko su ndox mu tàng jarul sax baxal di ko naan par kaasu ataaya ndekki añ reer bu dee xale genn wàll kaas ataaya dafay fayal ay saan aussi ñaareel question bi mooy wàllu saan xasum xay moom baax na ñaareel bi mooy limon ak laaj boo amee limon nal ko ba am si lu tolloog genn wàll kaas bu dee mag bu dee xale genn wàll kaas ataaya nga jël ñetti doomu laaj fere ko def ko si tàngal ko moom tàng segg naan boo ko njëkkee si biir boo xëyee ginnaaw bi nga lekk benn beeg suur si kàttanu yàlla dara gën ko si wàllu saan ñoo leen tàggu fii di leen jox jaraay si benn émission wér-gu-yaram jërëjëf